asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara di ci jiital kilifa yu baax yi fi nekk yëpp sëñ Abdul Xuddus moom sëñ Murtada ñu ngi koy nuyu di jaar ci moom di ziara mboolem kilifa yi fi nekk yëpp di nuyu bu baax it ka ziara sëñ Abdou Aziz Diop mi nga xam ne mooy taxawee mboolem lu jëm ci wàllu culture bi waaye jëwriñ sëñ Ablaye Diop ak mboolem jëwriñ yi fi nekk yëpp ci biir liggéey bi ñu ngi leen di ziara xam naa li ñu bëggoon a fàttalanteeg yéen tey jii rek day dellu ci ñaari tomb muy diggante weeru koor wi ak Serigne Souhaïbou ndax da di ñaar yoo xam ne mënee su koo tàqale ndax Serigne Souhaïbou mi ñuy fàttaliku ci juróomi fan yi moom kat ci weeru koor wi la ñëwoon jamono waaye ci weeru koor wi it la génnaat àddina bokk it ci may Serigne Touba yi may yi nga xam ne Serigne Touba suñ borom da koo may ci biir weer wi te loola it di lu bari loo xam ne sëñ bi wax na ko fu baree bari ci biir xasida yi bokk na ca fa mu ko wax mooy ajabani qablu bi shahri ramadan man qaadali maarumtuhu bi fayadan sama borom kat tontu na ma nangu na sama ñaan ci biir weeru koor wi la ko nangoo waaye ba mu ko nangoo ba noppi it lam ca def mooy womatal ma ca la ma ko doon ñaan ci weer wi ci ay fayadaanaat ci ay bëbbal ci ay fayadaanaat ci ay bëbbal mooy may yu baree bari yoo xam ne day sotti kondoo xéewal yu baree bari yoo xam ne day sotti kondoo Sëriñ Tuubaa neen loolu ci sama borom mi ngi ma ko may ci biir weeru koor wi kon Sëriñ Souhaïbou ñëw ci biir weeru koor wi kon Cheikh Souhaïbou ci fayadaanaat yooyu la bokk ci bëbbal may yu bari yooyu nga xam ne suñ borom da ko may Sëriñ Tuubaa tam doon sotti kondoo Sëriñ Souhaïbou mii ci la bokk loolu it sëñ bi waxaat na ci leneen lu baree bari mooy ilayhi qaada maliki fii ramadan wa xayrihi ma la yazalul fayadan gis nga beneen maye ngi noonu goo xam ne suñ borom da ko may Sëriñ Tuubaa te muy ak bëbbal may guy sotti ko wax ne sama borom kat wommatal na ma ci biir weeru koor wi ak lu dul weeru koor wi loo xam ne ay may yu baree bari yuy sotti ko ndoola mu defal ma ko ci biir weeru koor wi wax na feneen it naajeytu rabbi bi shahri ramadan shahril amaani wal muna wal fayadan nga ñaan naa sama borom woo naa ko ci biir weeru koor wi waaye woo gi ma ko woo ak ñaan gi ma ko ñaan ci biir weeru koor wi mooy ngir ne rek weeru koor wi day weeru kaaraange day weeru jot ci say mébét yi nga bëgg li nga doon ñaan yàlla waaye day weeru bëbbal weer woo xam ne suñ borom da ciy maye ay may sotti kondoo yu baree baree waxaat ni sama duqad aw saltali fii ramadan maarumtu min ka qablo bi fayadan kon Sëriñ Tuubaa wax sa boromam ne ko man kat li ma la doon ñaan te doon ko sàkku ci yow ci ay bëbbal ci ay may yu sotti kondoo yu baree bari loolee kat yaa ngi ma ko may ci biir weeru koor wi mu mel ne itam wooy may yooyu nga xam ne sax sëriñ bi mi ngi koy wax saa su nekk ci biir weeru koor wi yooye bokk na ca li muy wax naan baraka lillahu bi shahri ramadan fi umri wa kaana li bi fayadan sama borom barkeel na sama dund ñu ne ko kañ la ko barkeel mu ne ci biir weeru koor la ko def ñu ne ko ndax ci loolu la yam mu ne déedéet yemut ci barkeelal ma sama dund ci biir weeru koor yi de waaye da caa dolli may ma ay may yoo xam ne yuy sottiku la yu baree bari muy ay fayadan waxaat feneen ne maddali alquran shahru ramadan wa ma asha mimman xaba bi fayadan ci biir weeru koor wi it ci la ma sama borom joxe alquran kon Sëriñ Souhaïbou lan moo nekkoon taxawaayam mooy jàngale alquran taxawaayam mooy doonoon liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alquran te loolu la ko sëriñ bi waxoon itam daañ ci ñëw kon ci biir weeru koor wi ci la Sëriñ Tuubaa jël alquran may ko borom ci la suñ borom subhaanahu wa taala jël alquran may ko borom Tuubaa leen muntaqa qut sarmadan fi ramadan xayra salaamay man xaba bi fayadan na nga wommatal yonente bi alayhi salaatu wassalaam ba faw ci biir weeru koor wi waaye na nga julli ci moom te it sëlmal ci moom ci biir weeru koor yow mi nga xam ne yow yaa ma may bëbbal may yu sotti ko yu dul jeex yi nga xam ne may nga ma ko ci biir weeru koor wi waxaat ni maddali alladi xaba bi fayadan ma shi'tu minhu inda shahri ramadan sama borom day moom moo jël ay may yu dul jeex yuy sottiku yu baree bari sottil ma ko ci biir weeru koor wi may ma ko waaw waaye may yooyu itam man maa xool nam ma neexe ak na ma ko bëggee ak nam ma soobe ma tànne ko noona
waxaat feneen ne lahu xitaabi inda shahri ramadan wa kaana li nicma bi xayri faydaan waaw saa su nekk daal maa ngi bind di jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi bind ci di ko tagg ak di ko kañ ndax moom kat moo ma nekkal ba ma am ay xéewal yu baree bari yu dul jeex yoo xam ne ay may yu baree bari yuy sottiku la te mu may ma ko ci biir weeru koor wi mu nekk haddiyati qur'anu shahri ramadan mimman hadani wa haba bi faydaan sama addiya ci biir weeru koor wi mooy alquranul karim waaye itam mooy téere bi nga xam ne moo ma gindi ba ma am li ma bëgg ci sama diggante ak sama borom waaye yemu ca ci biir weeru koor wi ci la ma sama borom may yuy sotti ko yooyu ba tey muy faydaanaat yooyu di bëbbal yooyu nga xam ne moom lay wax waxaat feneen ne ila siwa sabba shahru ramadan ghayra rida man jaada lii bi faydaan mu ne sama borom sottil na ma ay may yu dul jeex ay bëbbal ay may yu dul jeex yoo xam ne ku dul man amu ko te man dong la ko defal te mi ngi ma ko defal ci biir weeru koor wi kon weeru koor weeru Serigne Touba Xaadimu Rasul la weer wi wax naa ko ci biir léegi alquranul karim suñ borom ci la ko tàkk may Serigne Touba wax na ko maddaliyal qur'ana shahru ramadan qur'ana maf'ulun bihi la complément la moo tax mu ne maddaliyal qur'ana shahru ramadan kon même weeru koor sax moo may Serigne Touba alquranul karim maanaam ci biir weeru koor la jubloo wax ni ci la jëfal yàlla lu tax suñ borom jël alquran may ko wa ma acha min man xaba bi faydaan loolu suñ borom mi ngi ko def ci biir weeru koor wi kon Serigne Touba Xaadimu Rasul weer bi aw weerama bu ngeen ko fàttalikoo daañu ci ñëw yoonu murit Serigne Touba Xaadimu Rasul mi ngi ko taxawal ci biir weeru koor wi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar di bisub laylatul xadri ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid darsi faqat wa rabbi kulla waxidin bima yaliqu bihi na nga yar taalibe yi ci ay yitte ju kawe yar leen ci jëf waaye bu leen yar ci am njàngom kese ak xam-xamu kese loolu ci biir weeru koor wi la amee woon ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor wi di bisu tamxarit di bisu bokk laylatul xadri li ñuy wax itam wirdul maaxuus min allahi bi wasat rasulihi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yonente bi moo ñëw suñ borom moo ko jël jox ko yonente bi ne ko demal yetal ma ko ahmadu mu ñëw fekk ko ca gànnaar mi ngi doonoon ci biir weeru koor wi di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar di bisub laylatul xadri kon bu ngeen déggee fayadaanaat yi yëpp Sëñ Tuubaa di ko wax ne sama borom defal na ma ko ci biir weeru koor xam ngeen ne lu wér la lu nekk la ndax ñaar yi ma wax rek doy na ci firnde waxuma la ak nag yeneen yi ci topp yëpp kon weeru rëy la fi Serigne Touba weer wu màgg la fa Serigne Touba waaye aw weeram la moom Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim bu ko defee Serigne Abdou Aziz mu mel ne itam juróomi fan yi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Serigne Souhaïbou lay juróomi fan yooyu yoo xam ne itam ci la Serigne Touba ñibbisi woon ba wàcc Sànnoosi keroog fa la woore ba koor gi jeex bi Serigne bi bàyyi ko bay Gabon ba wàcc Ndar wuti sànna bari na ci mag ñi lool ku nekk bëggoon nga mu wàcc sa kër keroog sëriñ bi ku ne bëggoon nga mu war sa waruwaay ku ne bëggoon nga mu wàcc sa kër waaye Sëñ Tuubaa ci boppam moo wax ne sama borom nee na mën naa war waruwaayub Sëñ Amar Samb Sëñ Amar bokkoon ci mag ñi fas woowee ko Sëñ Amar jox bi mu ko indee sëñ bi laaj ko fas wi nu mu tudd dane ko ridallahi ngërëmul yàlla te bi sëriñ bi di dem ci tukki géej gi fas wi mu waroon muy ngëlëm wa mi ngi tuddoon awnullahi ndimbalal yàlla keroog sëñ bi mi ngi ko mayee foofu ci boori Louga bi mu wàññee ko ba tollaat foofu it ñu joxaat ko fas woo xam ne mi ngi tudd ridallahi ngërëmul yàlla mu xam ne kon liggéey ba mu liggéey woon nangu na loolu ci jamono yi la amoon waaye waruwaay woowu la war nag ba ñëw Sànnoosi ca sëñ siréloo sànna bi mu ne cëpp am na sax ci mag ñi am na sax ku ko dab ku ko kar ci dëkk bi ne ko da ngaa jëm ca ki ñuy wax siréloo sànna siréloo mu ne ko waaw falaay kii mu ne ko këram de ràpp na lool dara newu fa de mënoon ngaa ñëw ñu dem sama kër de ma dalal la fa teral la fa berndeel la fa Sëñ Tuubaa ne ko waaw siréloo de këram ràpp na waaye xol këram ràpp na waaye xol ba ràpput ndax maa ca nekk waaw ñëwee ba ak si kër Sëñ siréloo sànna daal ne cëpp ci digg kër gi ne ko siré foo ana foo may dalal ana foo may dalal ba mu ko waxee loolu Sëñ siréloo nee na ana foo may dalal li Sëñ Tuubaa jooju moo dàq àjjana ci moom waaw loolu yi nag yaakaar naa ne
murit bu ne moo la dàqal loo mën a am ci àddina Sëñ Tuubaa mu jógee ci tukki gi ñëpp jàppoon ne dootu ñibbisi waaw bi mu ne cëpp juróomi fan ci weeru koor ñëw ne la ana foo may dalal ak sëñ Siré Lo sànn ba weeru koor wi jeex takk mu doo faa jóge nag jaar ci dëkk yi mu jaar yëpp wuti Daaru Salaam ca maam Cheikh Anta borom gaawan def fa ngaram gu rëy googu nga xam ne defoon na ko fa kon gis ngeen xéewal yi ni muy yaatoo ci biir weeru koor yi muy xéewali Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yi Sëriñ Suhaybu itam di jëmm joo xam ne it mi ngi gane àddina ci weeru koor wi loolu mi ngi ko def ci atum 1335 hijriya 1917 lay tollool su jëmul sax talaata la 26 juin lay doon 1917 di bisub mardi ci la Sëriñ Suhaybu gane àddina mi ngi gane àddina itam ca njaareem googee mu gane àddina it mi ngi gane àddina itam ci wayjur wam wu jigéen wu ñuy wax soxna Mariama Jaxate di wayjuru Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Xaadimu Rasuul soxna Mariama mook soxna Fat Jaxate wayjuru Sëriñ Saliou Mbacké ñoo bokk lépp soxna Mariama Jaxate doon koo xam ne itam mbiram dafa nuroo lool ak mbirum soxna Aminata Lo loolu Sëñ Tuubaa sax wax na ko ne mook soxna Aminata Lo ñoo bokk wàcc waaye moo tax bi soxna Mariama wàccee ab liggéey Sëñ Tuubaa wax ne nañ ko yóbbul ca wetu soxna Aminata Lo ca guy siyaare mu ne fa soxna Mariama xam ngeen ne soxna Aminata Lo dafa am ñaari doom yu góor sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara soxna Mariama Jaxate it am ñaari doom yu góor Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak Sëriñ Suhaybu Mbacké soxna Aminata Lo kenn ci ñaari doomam yooyu moo doon xalifa Sëriñ Tuubaa mooy lan mooy di ab taaw bi njëkk a doon xalifa Sëriñ Tuubaa muy sëñ Modou Moustapha soxna Mariama Jaxate itam kenn ci ñaari doomam yooyu di taawub gannaaw géej gi wala bokk di taawub njaareem bokk laa bëgg a wax taawub gannaaw géej gi sëñ Abdu borom dër bi la waaye taawub njaareem résidence surveillée bu njaareem taaw ba mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom itam doon xalif général des Mourides soxna Aminata Lo Cheikh Mouhamadul Amin Baara mi mu amoon moom jot a doon xalif général des Mourides kenn ci ñaari doomam yooyu waaye itam soxna Mariama Jaxate kenn ci ñaari doomam yooyu jot a doon xalif général des Mourides muy Serigne Souhaïbou Mbacké Xaadimu Rasuul soxna Aminata Lo bi mu amee ñaareelu doomam boobu di Cheikh Mouhamadul Amin Baara dafa dal di wàcc ab liggéey nga xam ne doomam jooju di Cheikh Mouhamadul Amin Baara dañ ko jox soxna Awa Buso moo ko yeggaleel toppatoo ko defal ko lépp soxna Mariama Jaxate itam bi muy wàcc ab liggéey dafay bàyyi Serigne Souhaïbou mi di ñaareelu doomam bu góor bi nga xam ne doonul xalif général des Mourides comme ni ko Cheikh Mouhamadul Amin Baara ñàkk a doone moom la fi bàyyi mu toll ci moom itam wàccagut ñu jël ko jox ko way juru Serigne Abdou Samad Mbacké moom Seexul Xadiimi soxna Xari Mbaar si la tudd ñu jox ko moom itam mu yeggaleel ko defal ko lépp ngeen gis kon diggante soxna Mariama Jaxate ak soxna Aminata Lo seeni mbir ni ñu nuroo ba ci seenu njaboot nuroo ba ci taxawaay seeni njaboot am nuroo ba ci seenu dem ñoom itam loolu moo taxoon Sëñ Tuubaa doon wax ni ñoom ñaar ñoo bokk wàccuwaay moo tax bi soxna Mariama Jaxate wàcce ab liggéey mu ne nañ ko yóbbu ca guy siyaare muy doomi sëñ Modou Asta Jaxate moom soxna Mariama Jaxate de bokk ci askanu Mbakol di askan woo xam ne xam nañ leen bu baax a baax ci dunde lu lew ak jëfandikoo loo xam ne lépp lu ñu liggéeyul ci seen loxo daawuñu ko jëfandikoo muy sëñ Modou Asta Jaxate looloo tax sëñ bi taamu woon njabootam gi sëñ Modou Asta itam lépp lu mu am ci góor ak ci jigéen lépp Sëriñ Tuubaa la leen jox moo xam sëñ Amsatu Jaxate la moo xam sëñ Mbàkke Jaxate la moo xam soxna Mariama Jaxate la moo xam soxna Faati Jaxate la moo xam ku mën a am ci góor ak ci jigéen ñoom ñëpp ci ak njabootam jël na leen jox leen Serigne Touba jébbal leen Serigne Touba Xaadimu Rasuul loolu sëñ Modou Asta Jaxate moom moo ko def kon kooku mooy wayjuru soxna Mariama Jaxate soxna Mariama di wayjuru Serigne Souhaïbou Mbacké Xaadimu Rasuul Serigne Souhaïbou gane àddina ci atum 1917 ci weeru koor waaye itam xam ngeen ne ci weeru koor wi ci la wàccaat liggéey loolu boo ko boolee kon mu bokk ci biir may Serigne Touba yi nga xam ne moom la ko suñu borom may ci biir weeru koor muy faya daan yooyu nga xam ne moom lay junju saa su nekk bu ko defee itam sëñ Souhaïbou nag doon koo xam ne sëñ bi mu gënee àddina sëñ bi moo yabal sëñ Mat Lamin Jóob Dagana jox ko aw tur ne ko mu dem joxal ko tur wi muy Souhaïbou bi mu tollee ci jàng it sëñ bi moo ko dalal jàng ginnaaw bi mu ko dalalee jàng boole kook Cheikh Abdoul Ahad Mbacké boole kook sëñ Saliou Mbacké ñoom ñëpp ñi bokkoo mu jël leen jox leen seen nijaay Sëriñ Amsatu Jaxate bi ñu ko joxee Sëriñ Amsatu Jaxate it noonu ñu koy waxee rek mu wax Sëriñ Amsatu ne ko joxuma la ko ngir li ngay seen nijaay ngir dundal aada waaye dama la ko jox ngir
li nga def ci ñoom li ma def ci yow nga defal ma ko ci ñoom li ma def ci yow nga defal ma ko ci ñoom loolu laa ci jublu moo tax ma jox la njaboot gi kon na nga leen taxaw te jàngal leen sëñ Amsatu Jaxate it bi mu leen jëlee da leen a jox sëñ Alsaan Jaxate sëñ Alsaan Jaxate moom sëñ jàmbaar Jaxate booba ma ngi ca daara ja di jàngale ndax sëñ Amsatu ginnaaw jege na leen te it seen baay la yaakaar xëy na du bëgg di leen xaw a léeg-léeg njàngoom alxuraan li muy laaj ci xaw a sonal nit ki wala dara yooyu du ca bëgg a kii moo tax mu jël ko jox leen sëñ Alsaan Jaxate ngir mu di leen jàngal moo ko jàngal ba mokkal alxuraan sëñ Suwaybu doonoon koo xam ne teel a mokkal alxuraan lool bi mokkalee itam kaamilub alxuraanam mu jox ko sëñ Modou Moustapha bi mu ko joxee sëñ Modou Moustapha nee na ko sa kaamilub mag jëde Cheikh Abdoul Ahad mi ngi nii kon loolu day wane ne Cheikh Abdoul Ahad ci boppam ab kaamilam noppi na ci wetu ci kanamu sëriñ bi waaye jotu ko koo jébbal sëñ Modou Moustapha la ko jébbal loolu itam di lu mat a bàyyi wala xel sëñ Amsatu Jaxate kon wala sëñ Suwaybu kon jox kaamilub alxuraanam sëñ Modou Moustapha itam dal di leen di jox sëñ Maxtaar Jeng Goyaar mu tàmbali leen a jàngal xam-xam ñoom ñooñu moom sëñ Saliou sëñ Abdou Lahad ginnaaw bi mu indi sëñ Abibu Mbàkke mu ak Tuuba jébbal leen sëñ Abibu Mbàkke lu ko jiitu sëñ Maxtaar Jeng ca Tindoodi la leen yoroon doon leen fa jàngal xam-xam ginnaaw bi mu indee sëñ Abibu Mbàkke mu mag fee ca Tuuba Daarul Xuddus mu jox leen njabootuk sëñ Tuuba gi mu jàngal leen xam-xam ginnaaw bi itam sëñ Suwaybu bu jàng ne ci sëñ Asan Buso di doom yi sëñ Mbàkke Buso waaw mag la woon doonoon borom xam-xam lool waaw doonoon borom xam-xam lool kooku ba mu ajee Màkka la des ci aju Màkka ga kon sëñ Asan Buso moomu moo jàngal Sëriñ Suwaybu moom itam jàngal na Sëriñ Suwaybu xam-xam ginnaaw loolu itam sëñ Suwaybu doonoon koo xam ne it jàmbaar la woon lool ci xam-xam ci gëstu ak ci mën a xóotal ci wàllu xam-xam waaye itam bi mu tollee ci ati saaxir ci at yu néew ci saaxir ne leen sëriñ Amsatu daan yóbboo ci sëñ bi ndax sëñ bi moo ko waxoon ne ko saa buy ñëw na indaale kenn ci ñoom léeg-léeg buy dem day yóbbaale sëñ Saliou léeg-léeg mu yóbbaale sëñ Abdou Lahad léeg-léeg mu yóbbaale sëñ Suwaybu am na bu mu fa yóbbaalee sëriñ Suwaybu boo xam ne keroog sëñ bu mag bi ci boppam moo doon berndeel sëriñ Suwaybu di ko tàngalal ataaya di ko berndeel ba wax ko ne ko sax Suwaybu xam nga lu tax ma dina defar lii bi mu ko waxee loolu sëñ Amsatu ci boppam gaaw jël kàddu gi ne ko Mbàkke moom daal bëgg na nga xamal ko mu ne ko dama bëgg soo màggee nga xam teraanga ba noppi di ma liggéeyal ci alxuraan sëñ bi wax ko ne ko dama bëgg soo màggee nga xam teraanga ba noppi di ma liggéeyal ci alxuraanul karim loolu la Sëriñ Tuubaa wax Sëriñ Suwaybu keroog sax jàngal na ko fa lu baree bari ndax booba Sëriñ Suwaybu ci saayir dalagul jàng waaye sëñ bi léegi da ko doon liggéeyloo di ko liggéeyloo léeg-léeg mu ne ko yëkkatil nangam ji mu yëkkati ko mu ne ko tegal fee mu teg waaye bu ko yëkkatee bi mu ne ko yëkkatil li mu yëkkati ko sëñ waxut bismillah sëñ bi ne ko Suwaybu booy bala ngaa yëkkatee dara del wax bismillah ba noppi te booba sëñ Suwaybu dalagul jàng sëñ Suwaybu daal di wax bismillah mu ne ko acca ñëwal toppal ci sama ginnaaw sëñ Suwaybu topp ci ginnaaw sëñ bi xam nga aw doxinam yéexut moom boo toppee ci ginnaawam day sëñ Suwaybu day mel ne koy daw moom sëñ bi day dox waaye ab daw lay doon ci sëñ Suwaybu bi mu ñëwee baag si sëñ bi ne ko tegal nii bi mu ko tegee waxaatu bismillah mu ne ko waxuma la woon booy bala ngaa tegati dara mbaa nga yëkkati dara teel wax bismillah nga gis kon ni ko sëñ Tuubaa teelee namputal ci yàlla ni mu ko teelee namputal ci bul def dara bul yëkkati dara mbaa ngay teg dara mbaa ngay wax dara te waxoo bismillah ba noppi foofee la ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul liggéeyloo ci alquran jox ko mission bi mu ko jox ci alquran sëñ Suwaybu daan na sax bay ay tool ak di sancaka ak yooyu fu mel ne tey fii ñuy wax Madiyana foofa tooli Sëriñ Suwaybu la woon moo ko tuddee Madiyana am na beneen tur wuñ ko daan wooye waaye ginnaaw bi la ko Sëriñ Suwaybu wooyee Madiyana tur woo moo ko andi ba tey ji moo tax ngeen di dégg ñaan Madiyana mooy boori fii université bi nekk waaye bi mu jotee ndigal dëgg nag ci toog jàngale alxuraan foofee ca kër Sëriñ Tuubaa gi ci Daarul Xuddus ñu di ko wax kër Sëriñ Suwaybu mu gënoon a siiwe ci Daaru Naar siiwe woon na ko lool foofu itam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul def na fa lu bari par exemple xasida gu mel ne Hamad Suleyma bi sarfi an maziyaati kay ma taqudu zimaami li rasiyaati foofu la ko Sëriñ Tuubaa taarifee
foofu ci kër Sëriñ Suhaybu gi foofu la Sëriñ Tuubaa taalif xasida ak Ahmad Suleyman ci atum 1311 de l'hégire ama ahada achara wa salaasumia wa alf tolloog 1893 ci la Sëriñ Tuubaa taalif xasida ak Ahmad Suleyman bi sarfi an maziyaati kay ma taquudu zimaami li raziyaat di ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ci weeru gàmm it la ko taalif loolu mi ngi ko defee foofu ci kër Sëriñ Suhaybu gi muy fii daaray Sëriñ Suhaybu ji nekk kon loolu mooy liggéey bi nga xam ne Sëriñ Suhaybu kon defal na ko Sëriñ Tuubaa ci alquran fi ma koy tëjee itam ci tënk xëy na mooy rek njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ngeen gis ñëpp fu ngeen dégg ko mën a bind mbaa ko mën a jàng biir daaray Sëriñ Suhaybu la génne mbaa ko jàngal génne daaray Sëriñ Suhaybu loolu moom ci njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp la tabarakallahu kon liggéeyu Sëriñ Suhaybu ba fii ñuy waxee ak yéen mi ngi yaatu waaye itam téereem bu am solo boobu nga xam bind na ko muy Xuratul Ayni bind ko ci làkk wolof muy téere boo xam ne itam téere bu fees dell ki njariñ la nga xam ne dalay xamal sa diine am ci biir wàllu économie am ci biir wàllu médecine nga xam ne bi mu koy bind sax da daan doonoon gëstukat boo xam ne ku mel ne docteur Fall ku mel ne docteur Anis xam nañ ko bu baax ak yeneen médecins yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ci jamono boobu ñoom ñëpp la daan invité bu ñëwee muy waxtaan ak ñoom di leen laaj ci wàllu médecine di leen laaj lu baree bari kon jékki-jékkiwul rek di bind ak di wax ci téere bi waaye lu ci nekk ci domaine bu ci nekk waxtaan na caag ña nga xam ne ñoo géeju ca domaine booba bañ xamal ko ci lu bari mu boole koog li ko yàlla xamal doog a bind téere bu mel ne Xuratul Ayni ngeen gis ko muy téere bu am solo boo xam ne jàpp naa ne yéen ñëpp yéen a ngi koy jariñoo bu baax a baax te solo si it ak njariñ li foo ko takk rek weesu na ko kon loolu lu am solo la te Sëriñ Suhaybu moo ko bind ci téere boobu daana def it guddi gi daana def léeg-léeg guddi gu jot mu dem ba ca armeel ya wër armeel yi ñaanal way dawlu yi xaaji guddi vers 3 heures du matin wala 4 heures du matin bu fa jógee léeg-léeg jaar ci Sëriñ Saaliw loolu di wane ne kon ñoom connexion bi ñu amoon ñun ñooy nelaw guddee ka yooyu nga xam ne jàpp nañ ne guddi nelaw rek lañ ci war a def ñoom nag guddi jaamu yàlla rek lañ ciy def mooy li Sëriñ Tuubaa doon wax naan al-laylu tawilun fala tuqassiruhu bil manaami wan nahaaru saafun fala tukaddiruhu bil atham guddi Sëriñ Tuubaa nee na guddi dafa gudd loolu waaye nañu moytu di ko gàttal ci ay nelaw ñun ñëpp xam nañ ne waxtu yu bari moo am ci guddi gi waaye boo tëddee di nelaw ak fi nga yeewoo diggante boobu dana gàtt goo xam ne mën ngaa jàpp ne sax lu mat juróom-ñetti waxtu doxu fi te moo ne lu mat juróom-ñetti waxtu dox na fi moo tax Sëriñ Tuubaa nañu nag waxtu yooyu bu leen ko gàttal mukk ci ay nelaw waaye bëccëg it dafa sell bu leen ko gàkkal mukk ci ay gàkk-gàkk wala ay bàkkaar moo tax ñoom guddi daawuñu ci nelaw ña ngay naafila ña ngay jàng alquran wala ña ngay ñaanal way dawlu Sëriñ Suhaybu daana def bëccëg mu yabal nit ne ko demal wëral ma barabu diw ak diw ca armeel nga defal ma fa ay mandarga bu demee wër ko ba gis ko xam ne diw ak diw fii lañ tëdd bu guddee Sëriñ Suhaybu daal di sol dàllam xaaji guddi bu ñëpp tëddoo ba suuf sedd mu dem ba ca armeel yi ñaanal diw moom ak diw moom ngir ay kóllëreem lañ woon wala yee ci aju bu noppee wër armeel yëpp ñaanal leen noonu kon daawul yam rek ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alquranul karim waaye da ci daa boole bu guddee mu dem ba ca armeel ya di ràmmu mbindeef yi ak di leen ñaanal ngir ne wuy ji nañ seen borom kon jëmme gi noonu joo xam ne diirub li mu nekk Tuubaa ci ay at yu bari di jàngale alquran mësta tukki mësta voyager mësta dem fenn amutul jënn yitte fenn yit fudul ci alquranul karim téere bi yàlla bi daal ay yitteem ci la ko tàmbalee woon ci la ko yemale woon jàngal ndaw ñi jàngal njabootuk Sëriñ Tuubaa gi jàngal waa dëkk bi alquranul karim lii moo nekkoon liggéeyu Sëriñ Suhaybu moo tax ma ne dafa bokk ci faye daanaat yi Sëriñ Tuubaa doon ñaan ci biir weeru koor wi Sëriñ Suhaybu ci la bokk ndax faye daanaat yooyu bi mu koy ñaan wax tudd na ci alquranul karim wax nu ko weeru koor mayee alquranul karim ci biir weer wi ñu gis Sëriñ Suhaybu bu ñëw ci biir weer wi ba noppi féetewoo alquranul karim ci yoon wi jàngal nit ñi alquranul karim ci yoonu murit kon loolu day wane faye daanaat yooyu ni ci Sëriñ Suhaybu bu bokkee Sëriñ Abdou Aziz ci ak tënk daal ngir bañ a guddal lool ngir bëggit waxtaan wi xëy na neex a déglu moo tax ma di ko tënkee nii rek kon loolu mooy lenn ci li nga xam ne mënees na ko fàttalikoo ci dunduk Sëriñ Suhaybu waaye ci weer wi waaye ci juróomi fan yi itam ak digganteem ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul